أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إياك نعبد وإياك نستعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظهر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki qasida bi ñu jàkkaarloog nii muy kashful ghumma fi madhi nabii rahma muy ab laamiya mu Cheikh na Xalifa Hadji Mouhamed Niass bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabam tabarakallah yéen ci mbokk yi sàkku ab taxawaay bu mel nii jëm ci sara ay qasaidam lu si jàppandi rek même bu dul bii kis sax ay lu si jàppandi rek tabarakallah si lañu jéemantu nii lu mu ko demee rek ci xataay lu mu ko demee rek jéemantu ci sàkku ci yiw yàlla insha allahu taala ndaxte yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam ki ko tagg ak ku nettali tagg wa dañ ñoom ñaar ñëpp am nañ rambu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko waxee moom maam Xalifa naqlu ko ay abyaat ca al adilla muqnia wa ma dihun nabi bi shatrin kaana lahu shafian fi xadisin baana fi riwaayati istiwaa man xakaa wa naashi il bayti si man xakaa xam ne ko tagg yonent bi même bu dee benn chatar la benn wàllu genn wàllu bayti la yàlla yéen saxam dañ la ramb te sijil maas yi ahmad sijil maas yi nee na abul abbas sijil maas yi moom nee na sax ka def insha ba ka ko bind ak ka xam ne bind waaye dafa nettali lañ bind ci yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam ñoom ñaar ñoo yem tabarakallah moom sax moom xel bi jël fikër boobu daal koy moom tamit ci benn laameem daa ne aqdi bi ma def alladi man kaan yamdahu wala bi shatri kalaamin faaza bil amali moom njaayantem commerce am lépp da ko def si tagg yonent bi tabarakallah xam yonent bi li ci gën a tuuti rek boo ci demoon gañe nga waaye moom mu def ci lippam rek alhamdulilah mu ne yaqul xalifa Hadji Mouhamed saaxibu diwaan muy présenté xasida bi moom si yëngu boppam daane alxalifa alhaji Mouhamed mooy turam borom diwaan bi tabarakallah mu dajaleel boppam tànn ci ay xasida yu bëree bëri ci mboolem xorof yi ci façon yu bëri sax daanaka ci mujjanteel dundam dajale ko taxawoon pour móol ko lépp aju ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom may wax mu ne alhamdulilahi alwaahid ahad alhamdulilahi waahid ahad ma nee na sant yàlla moo ko moom yàlla rek moom ngërmaande ak bàkk bu rafet lépp ci yàlla jëm tabarakallah ndax yàlla rek moo def njekk te moo baax moo màgg mooy ak si turam ak ay melokaanam moom mooy yeewu sant te sant tamit fu mu bàyyi ko rek ci yàlla rek la mën a jëm waaw même boo santoon keneen sax dëgg-dëgg sant bi yàllaa ko moom alhamdulilah kon nag mu ne muy sant yàlla mi nga xamante ni mooy alwaahid ahad yàlla moom mooy alwaahid tabarakallah loolu di ci ay melokaanam di al ahad tamit donte nga xamante ni al ahad moo gën a tëju al waahid al ahad zaatiya la maanaam al ahad moom bu ñu ko waxee moom foofu moom dara yàlla xajalu ko fa tabarakallah dafa yàlla feeñoo fa dara daal dafa nekk ak jëmmam rek dañuy wax ni sax tëjal li zaati moom maag boobu kenn la ko may mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye al waahid nag mooy fi mu génne moom yàlla subhanahu wa ta'ala feeñoo fa ci ay melokaanam ba mën a jëflante ak jaam yi jaam yi mën a jëflante ak moom tabarakallah di ko mën a xam di ko mën a bëgg di ko mën a nangam tabarakallah mooy alwaahid mooy ay xadaraat la alxadaratul waahidiyya al xadaratul ahadiyya moo si gàttal laa mu ne mu ngi sant yàlla mu tudd alwaahid tudd al ahad alladi lam yalid wa lam yulad yàlla mi nga xam ne jurul te kenn juru ko tabarakallah nahmaduhu ala tafadduli alayna bin ni'am ñu ngi sant yàlla ci may gi ñu baaxee may ñu ay xewal te moom loolu dara waru ko ci waaye dafa baax rek def ko mooy dafa def tafaddul rek dañuy wax ne alhamdulillah muqayyad ko di Imam Shafi wax ak ñu bëri si wax nañ ne moo gën xam muqayyad mutlaq maam sant yàlla ko danga ko tënk maa ngi sant yàlla mi def nangam wala yàlla mi ma defal nangam mu ëpp doole ne maa ngi sant yàlla kese noppi waaw saa boo géndee ko ak xéwal gu teew sa xol mi sa xel mi ak sa xol bi mu réy ci yow ba nga sant ba loolu tax ngay sant nga gën a beesal sant yàlla moo gën sant yàlla ba nga koy jiyal ndaxte tamit ñu ne tamit alquran boo xoolee sant yi si ñëw yëpp yàlla ko xëy la yàlla mi nga xam saa boo ne mu ngee mi nangam rek yaa ngi xëylu sant yaa ngi koy tënk naka loolu ci xaddis yëpp moo tax ñu ne moom la def fii nag yàlla mi ñuy baaxee rek may ñu ay xewalam wa tashrifihi lana ala kathirin min arabil ajam yàlla mi ñuy teralee tamit moo ñu fooral si ñu bëri ci biir mbindeef yi ci ay arab ak ay làkkat
ñi làkk arab yëpp yàlla may ñuy saraf seen biir mooy tax naa bayaan gi la ci namm ni ko yàlla may al bayaan maanaam mu am mën a wax arab waaw am fasaha man littérature arab bu baax a baax comme ni ko macha allah di yàgg di sant yàlla te al bayaan tamit yàlla imtinaan na ci mi defam daal ne moom moo leen xamal bayaan tabaarakallah xalaqal insaan allamahul bayaan naka jekk nit ñi mosuñoo dañ ñi ko yàlla may di yëg na xewal bu mag a mag la macha allah mën a jeexital ci wax mën a wax ji rafet moom yàlla may na ko ci loo xam ne ni moom yëg na ko te xam na ko te sant na ko yàlla te waaye tamit àdduna yëpp seede nañ ko sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wa azama wa majjid wa karam ñaan yàlla julli ci yonent bi suñu sang bi yàlla salmal ci moom màggal ko fooral ko teral ko doon nga xam ne nag buñ ne julli yàlla ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni ñun daal maanaam kaw mi rek lañ si mën a xam maanaam man ko waxee noonu daanaka ma si gën a kii waaye julli yàlla ci yonent bi lan la doon sidna Cheikh am na radiyallahu anhu loolu moom tabarakallahu nekkul sax lu benn jaam xam du benn jaam nag bu xam julli yàlla ci yonent bi lan la waaw dañuy taawil rek di wax naan mooy yàlla yërëm ko mooy yàlla màggal ko mooy yàlla foral ko lool waaye yàlla rek moo xam lan julli ci yonent bi lan la ndax tamit yàlla ba mu ko santaane tamit nañ ko def tamit ñun bu ñu ko def tamit dañ naan ko yàlla julli ci yonent bi kon ñun daf mel sax lu ñu sant ñun sax tabaraka xàq ba xamuñ ko wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa tabiin wal awliya wa jami saalihin wa cheikhna ahmad tijani ahmad ibn muhammad tijani al-Ghazali tijani al-Ghawsi al-akbar mu awliya min salifin awsur muy la doon aadama ila nafxi fi suur mu ne yàlla def julli ko tamit ci waa kër yonent bi yëpp ñu gën a sës yonent bi ci famille banu Hashim rawatina ñooñu ci gën a tudd sax mooy al alawiyun ak al abbasiyun al jaafariyun al aqiliyun ñu bokk ci kër yoonoon ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp ak ñi ñëw gannaaw saxaaba yi topp ci saxaaba yi catégorie bi ci topp ak ñoom tamit ñu topp seen kaw kannaa mooy ñetti maas yi yéen di wax ne ñoom ñu gën ci maas yi rek wàllum siècle yi génération yi gën xam ni sama leen yoroon moom waaye tamit ak awliya yëpp yàlla def saatu saam ci ñoom ak ñu baax ñëpp ak suñu sëriñ si daxamante yàlla daal nga xamante ni kanaa dañuy wax ne zikrul xaas baara am waaye ba mu waxee al la duggoon ba mu ne waa kër yonent bi rek ci la duggoon leneen lu mu waxaat tamit daanaka dugg na ci bu ne al awliya dugg na ci bu ne jëmee saalih dugg na ci waaye mu beral ko tur al xawsil akbar mooy nga xam ne mooy xawsu mag bi maanaam mooy yilif jamono lépp di jaar ci loxam ci kàttanu yàlla ñu tuddee al qutb moom it di awliya mooy tëbb yonent yi mooy tëbb wàllu yi min saalifil usur min ladun aadama ila nafxi fi suur mboolem yonent yi moo leen di jox tabarakallah comme ni forage di joxee rek wala yu mel noonu lépp si moom lay jaar di ñëw si ñoom te loolu nag si loolu ma nga bàyyi si azal la dalee waaw da dëggee ci àdduna sosoo ba léegi da dëggee ci aadama ba fi àdduna yem lu jaar ci yàlla lu jóge ci yàlla sonn di jaar ci yonent bi rek war a dem ci awliya yi ci moom lay jaar séddale ko ci wàllu yi kenn ku ne jël sa cër ba baax dafa inni mundu naaxastul fitaam nee na fa inna mundu naaxastul fitaam mu ne gannaaw loolu man de depuis ma tollee ci fer nekk ndaw bu daraaraata wa surtout xulaam nee na ma màgg commencé nekk ab jeune ab xulaam tabarakallah xëy na mu nekk wa surtout xulaam moo loolu bu luxa bani Hudayl la ñoom dañuy wax fa ci sukkoon maanaam al mu ne woon bi alif ñoom dañ ci wax ci sukkoon tabarakallah comme ko nga wax xulaama nga wax surtout xulaam ma ziitu fi lekk doolu ma naam nee na bu dipp loolu mosu mu dañ sama ndaw su moo xam maa ngi nelaw moo xam nelawuma ahwa ma ja'alahu llahu xayran mosu ma dañ di soppi ki nga xam moom yàlla def mu nekk gën ci mindeef loolu moom dama ko judduwaale màggaale ko wax na ko xaamaral xubbu minhu sawda qalbi wa ana fi mahri radiyallahu anhu nee na ba muy bëgg ñu sasam waaw mu ngi nàmp tabarakallah te lu nett na ci ay nett yu bëri yoo xam mu ci biir taraajim yi wa rasulullahi xaatimul mursalin dañu di sopp ku yàlla def mu gën ci mindeef yi te yonent bi yàlla bi am moom mottali yonent yëpp gannaaw mi dootu amate mooy tampon bu mag bi ash-shafi'al mushaffa fi saqlayn ki nga xam moom mooy shafi' bi di al mushaffa fi saqlayn mooy ram te yàlla nangul ko ram moom gi ci nit ak jinne sharafa bihi al-hasan wal husayn hasan ak husayn tam yooyu si moom lañ fooree ñëpp ci moom lañ fooree abuhuma ak tabarakallahu seen baay ñoom ñaar muy sidna ali tabarakallahu bu doon abuwaahuma tabarakallahu muy seen baay seen yaay ñëpp ci moom ñëpp lañ fooree
xëy na muy loolu sax bu ko defee tàppe beeg yooyu rëccil alif bi wa saalis nayn wa azwaajuhu tabarakallah wa saalis nayn bu ko defee sidna Abubakar tamit radiyallahu anhu ci mën a foore naka noonu tamit sax ay soxnam moom yonent bi ñëpp foore nañ ci moom seen daraja ak seen tur yëpp si yonent bi dañ ko jëlee wal Faaruq Dun Nurayni ak sidna Umarul Faaruq ak sidna Usmaan baqiyatul ashra ak ñi des ci fukk ñëpp ñi yonent sax diggoon àjjana ñoom sidna Saad ak Saïd ak Talha ak Zubayr ak ñooñ Abdurahmaan ibn Awf ak Abu Ubayda wal ansaaru tabarakallah wal ansaari ak ñi des ci ansaar yëpp waaw wal muhaajiriin ak ñi des ci muhaajiriin yi ñu faree Madina te dara loolu yonent sax ba mu ñëwee ak ñi àndoon moom ma ngi dëkkoon Màkka rek seen diine tax ñu bàyyi ko fa dem taxu ji Madina ñoom ñëpp foore nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam depuis loolu nag waximtu bi awdiyatil gharaam mu gëlëm ci ay xuuri cofeel àll boo xam ne xamatuma sax fu yoon nekk cofeel bu doon ab àll la ay xuur la mu gëlëm naa wa shimtu burugal ghamaam min hubbi tabarakallah nee na ma seen melax niir melax xiini taw shay min hubbi te mooy sopp yonent sax xam ne sopp yonent bu doon aw xiin la nga ne jàkkaarloo naa moom seen naa aw melaxam wan bas fi qalbi man bas xam naa man bas gu ñaare gi nag comme niñ bindee bu njëkk bi dañ ko bindee yaani maa ngay def maa daa def in bas bu ko dee man bas daa di yulleeku ci sama xol ci yulleeku sama xol la ci sotteeku yàlla xam lam doon loolu sotteeku ci di ko sax doo mën a moo tax rek mu ibaam ko ne man bas maa in bas maa ne man bas xaw ma daxtu ko fi xasida mi ne mu ngi tas ma tagg yoon sax xam ci ab xasida ci baax bi ñu tuddee al mu ngi tas ci rimation yi arab di woyee air yi tabarakallah yi gën a siiw ci arab fukk ak juróom yi benn la ci ñu ne si libu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy si ab xasida wa sammaytuha kashfal ghumma fi madhi nabi rahma tudde ko muy kashfal ghumma mooy muri ay problème ak jafe-jafe ak méttit ak njàqare da tudd loolu nag ci la aju muy aju nag ci tagg yonent bi nga xam mooy yonentu yërmande bi yàlla ko yónni mu yërmande ci mboolem mi def yàlla yi wa ja'altuha fi diwaanin madaxtuhu bihi wa rattabni ala hurufi hijaa'iyya ma def xasida boobu nag ci ab diwaan boo xam maa ko tagg yonent bi sallam ma dugal ko ci biir diwaan ba maa ko tagg yonent bi toftalee ko ci hurufi alphabétique arabe yi 28 xarafi arabe yi ba yaa alif ba yaa tabarakallah nee na bu ko dee mu xool fa laam toll rek mu dugal fa xasida bi comme laamee la diwaan boobu sammaytuhu uqudal jawhar fi madhi sayyid bashar maa ngi ko tuddee ay caqi jamaa or yi gën a rafet la tudd mu jëm nag ci tagg sangu mi def yi mu dugal xasida bii di kashful ghumma mu dugal ko ci biir diwaan bi comme si Maodo boobu la bokk tagg yonent bi rek la aju wa man lahu xaajatun aw masadhu shidda nee na ku am soxla nag wala mu am jafe-jafe bu métti waaw soxla bu tar gaar ko li mel noonu wa tawajjaha bi haadihi al qasida mu jël qasida bii ngir soxlaam boobu noonu mooy tawajjuh waaw tabarakallah yi am ci yéene jooju noonu fi mahallin xaalin ci tam nekk fu wét waaw na taanu fu wét kon du am ay biir yeeg ñu koy gis ak yooyu wa qara'aha bi xudurin taamin mu jàng ko nag teewlu gu ma sëkk tabarakallah jàng ko ànd ak dal salaasa mu jàng ko ñetti yoon qudiyat bi idnillah yàlla dana faj soxlaam boobu noonu ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala ma istihdaari awsaafil mamduhi sallallahu alayhi wa sallam daa maxala nee na ànd tamit bu koy jàng mu teewlu waale melokaan yi ñuy tagg mu teewlu waale melokaan yonent bi sax mais na mu ngi ci kanamam ci xayba ga waaw yéen sax màggaay ga ak fooraay ga yëkkatiku ga ak mbaax ga ak taar ba mu imaginer comme li mel noonu rek sikk sàkk amul ne soxlaam dana faju ñu tax xam ne foofu leem loolu nag ñoom ay waari day faral di dem si ñoom li mel noonu xam ne yàlla ko sànni seen xol xamal leen ko ci am mbir mi am na lii xam nañ koy xool rek xam ne mbir mi am na lii am na xaas yi bii bi ci nekk bu ko defee ñu koy tax biir ñu koy wax maanaam bu ko defee loolu mooy muqaddima bi mu def ci qasida bi matla qasida bi tabarakallahu mu ne qif bi rubu'i al-bawali wabki sinina al-khawali wal tasqiha kulla dam'in yahmi ka fadl ali duruna hitta uhaylan biha zaman al-wisali mu ne qif bi rubu' qif bu ko defee loolu arab taamun di waxee façon mel nii lañu tuddee tajrid rek tabarakallah mel ni daam koy waxal
di def muhaawara ak moom di wax ak moom fekk kenn nekk fa sax yow kenn rek yaay wax waaye uslub la ci littérature arabe nga xam ne ñu yàgg ko jëlee ci arab yi njëkk yi rawatina ko Ibn Qays xifaa nafki ndax arab yàgg naa ànd ak nit wala ñaari nit ci tukki tabarakallah waaye en général nit daaw dem moom kenn moo tax rek bu ñu wax naan saaxibi wala saaxibaya di tudd ay xifaa ak ay xuulaa yu mel noonu waaye daaw ñu ànd parce que ànd kenn di kuy tukki ku daan tukki rek da nga am kenn wala ñaar ñu ànd tukki te loolu tam la Yonent bi saasam saxal Yonent bi saasam aaye na kenn nit kuy ànd di tukki wax ne sax kenn nit al musaafir moom da ko tuddee sa seytaan waaw kenn nit ko ànd moom kenn topp àll bi di tukki ak nu jamono meloon bu njëkk wéetaay ak wéet nu mën a def nit ak àll xam nit mën say jommi sax docteur mi daa am looy gis yu mel ni kenn xamul ñëpp xam nañu wéetaay Yonent bi ne kenn nit ko ànd di tukki kooku seytaane la am ñu ne dafa bëgg wax ne rek maanaam lu mu def seytaane ko jax-jaxal li mel noonu waaye wax na jëmale ko seytaane la daal dina sax wal musaafiraani seytaanaani même ñaar sax wóorul même ñaar sax seytaane génnuñ ci seytaane muccuñ ci daal di door wax ne nag wa salaasatu rakbun ñett ñu tukki boobu normal la boobu moom macha allah ko rakb la ak gawar guy tukki la mu ne nag xif bir rubu'il bawaali yow taxawal ci kër yu ràpp ya bërëb bu démb ya fañ xamoon démb te tey dara nekkatu fa ropp na dëkk yu gent yooye dafa def soo sopp yi doon dund démb tabarakallah ay dikriyaat dafa des tey boo demee rek sa xel dem ci démb ay archive wat ki siniin alxawaal yi nga jooy at yu weesu ya alxawaal yi nga jooy at yooya ati démb ya ndeysaan jamono jooja ak ñu ne gaaya buñ toogaan ci garam palaase toogaan di waxtaan diw mi garab yaag peggat ndox yaag nit ñi xamoon jamono jooju yëpp jàll na tey dëkk ba sax amatul tey wala bërëb yooyu sax amatul tey yow nag boo fa yeggee bul continuer xif arrêté sa bu dee sa oto nga yor wala sa fas arrêté tabarakallah bul dem rek jàll arrêté ndax da bërëb bu démb yaa ngi noonu waaw sa xel dem ci démb nga jooy li tàmm na loolu tàmm na lu yàgg rek bu gisaatee rek ëllëg rek xolam dana jooy wala xelam dana jooy wala bëtam jooy yow nag moom tax muy sant kii nag na jooy bërëb yooye wal tasqiha ak tusqi yëpp benn la dañuy wax saqaahu ak asqaahu waaw loo si jàng wala tasqiha kullu damin boo demee na nga ko roose nag rongañ boo am boo man rek waaw bul nay sottil jooyal waaw bul sa nay sa rongañ bu ci nay rongañ bu ne boo xam ne yaa xam ni day day sotteeku di wàcc ka faddil aali mel ni ki peru lu waaw wurusu lu yooyu noonu peru wurus yu rafet yooyu jamaa yu rafet yi per bi ni muy rafetee rongañ yoo xam ne day wàcc sa bët nekk ay peru rongañ yi wàcc benn rongañ wàcc beneen topp ci beneen topp ci mu rafet per yu rafet la doon tabarakallah boo xoolee soppi seen jooy ay rongañ yi rafet la doon waaw nee na yow boo demee na nga ko roose may ko ndox bërëb yooyu boo demee na nga ko may ndox te ndox mi ngi koy may mooy say rongañ may ko rongañ bu baax rongañ yu sotteeku di toftalante per rongañ boo gisee rongañ yi ci rafetaay ga ndeysaan nga xam ne kii jooy cofeel lay jooy ak mbëggeel rafetaayu rongañ ya peru rongañ ya toq rongañ ya comme ay peru jamaa lu mu ne duuru na xit waxaay lan mu ne foofu de ay kër la bërëb yooyu may wax bërëb bu démb yooyu bërëb bu archive yooyu noonu jaar yooyu noonu ay kër la yoo xam ne xit waxaay lan miin nga fa as soxna ndeysaan am na soxna soo fa xamoon de as njigéen as soxna waxaay la tabarakallah muy tasxiiru ahl bokk na ci maanaam yi gën a fës ci arab mooy az-zawja jabar ahl bu ñu ne fulaana ahlu fulaan mooy diw jabaru diw la loolu lay tekki ñoom ci alquran ma jazaa'u man araada bi ahlika suu'a waaw ku bëgg def sa soxna yow Aziz lu bon ko moom la ma war a nekk ak payam tabarakallah am na ci alquran faraaga ila ahli mu sidna Ibrahim kenn nekk foon ko am Isaaq boobu Isaaq amagul tabarakallah muy soxna Saara faraaga ila ahli maanaam mu gën a siiw ci arab bokk na ci maanaa zawja maanaam mu rafet la tamit ñoom si ñoom tabarakallah daan fulaana ahli waaye fulaana ahlu fulaan mooy diw soxnaam la donte nag ak yeneen maanaa yi si nit ñi xam muy fii di ñaani njaboot rek waaw
njaboot bu gën a yaatu comme famille di firi tabarakallah di def ay tamlikaat comme buñ ne fulaan tabarakallah ahlu kaza maanaam moo ko moom wala ahlun li kaza mooy qualifié pour nangam maanaam ci maanaam dox bi daal maanaam yaatu na moo tax mu ne ko min nga fa assis soxna si nag mu tasxiir ko tuutal ko assis soxna wala ko ab waaye mu ne ko assis soxna loolu lu ñu tuddee tasxiiru taxan noonu rek maanaam ñeewantu ak mbëggeel gi moo tax waaw mbëggeel la waaye du soxna si dafa tuuti waaw waaye mbëggeel la comme rek tabarakallah comme tey soxna wax jëkkër naan ko bébé rek tuuti lu ko waaye lu langage mbëggeel la wala borom kër bi wax soxna naan ko nenni wala waajuru jàpp yu wax seen doom ji di mag naan ko sama ndoom si façon yooyu lañu tuddee tasxiiru taxannun ak tawaddud mu ne ko ay kër la yoo xam ne miinoon nga fa asi soxna en hitta am ñu bëri di mas na en hittu waaye en hitta la nag en hitta waakalla en hitta kañuy waxal fële la ñuy waxal fii ba tey waaw yenn saa yi masque yi mooy indi muskil yu bëri ba ñenn ñi bëri bu ñu timal xasida yi bëgg ko firi wala ba xam maanaam danañ xaw a jaaxle sax fekk yëpp maanaam bu ñuy maas yenn saa yi moo xam nañ koy tax ñu bëgg bindal loxo xale bi di rëccu li ñu mel noonu li maasé baat ni ñu ko doon maasé bu ko defee yenn saa yi mu indil erreur ñu bëgg dégg maanaam yi tabarakallah waaye suñu waajur yi macha allah suñu bàyyi loolu mosalaat ci daa safiyal ilaahi mu ne ma man daal bayit bi daal ba léegi daal mosuma xam dégguma ko daal lan mooy daa ko bu ñuy wax daa safiyul ilaahi ma ne ko ni ñu ko maasee la rek bay bi kay maanaam ab lënt ak lu sori amu ci waaye ni ñu ko maasee la comme ni ngi dañuy wax di jàng daa safiyul ilaahi muridahu bu dee da nga am jafe-jafe ci xam lan la waaye boo ko maasee ñu ko war a maasee rek maanaam day daal dikk daal leer nañ daa safiyul ilaahi muridahu fil ilaahi bu dee dur naa xita waaye lan min nga fa as soxna xamoon nga ko fa bihaa ca kër yooyu noonu zamana bi sax si jamono jokkoo ba jamono di neex àdduna noonu demee nag ay jamono yu ndaw jamono yu temps yu neex yooyu toog macha allah lépp di neex àndoo gi jokkoo gi contact di am mu ne jamono yooyee ñu nekk ay ndaw di dund ndaw am nga soxna soo fa xamoon de waaw mu nekkoon sa soxna soo xamante ni nii nag ansat ka fi kulli daarin wa kulli ahalin wa maalin soxna su yéeme waaw soxna soo xamante ni fàttele woon na la kër goo mën a am waaw sa xel nekkatu sax fa nga dëkkoon wala feneen benn kër goo mosoon a xamal goo mën a xam ndax soxna si lii comme si waxee ne jamono ku ne mat seytaane ku ne matoon seytaane soxna soosu ku ne matoon seytaane ansat ka fii kulli daarin fàttele woon na la ko fii gi tabarakallahu ci grammaire arabe ci fii nii moom bu doon am sax dana gën a leer xëy na bu doon loolu la waaye ansat ka fii kulli daarin fii ñoom lañ ko tuddee zaida waaw dañ naan dafa dollee ko rek ngir feddali tabarakallah comme ñenn ñi ni ñu waxee ne waxaadar ka bu fiihaa fii googu ci la bokk waaye waxaadar ka buuhaa waaye fii gi ñëw pour dollee ko ci wax bi gën a feddali ana abu saadin idal laylu dajaa ci seen shawaahid la bokk taxaalu fii sawaadihi bu demee guddi gi ñuul nga xam ne boo gisee guddi gi ñuul laa gis nga yaakaar ne sax yaram daj la taxaalu fii sawaadihi yaram dajaa da ko jàppee der bu ñuul kukk comme deru nag bu ñuul kukk ni muy ñuulee guddi gi ñuulee noonu waaw ma ne taxaalu sawaadahu mu ne taxaalu fii sawaadihi dolli fa fii takiid ansat ko fii kulli daarin wa kulli ahlin moom fàttewoon na la bépp kër sa xel am nga suluwaan sa xel defal na la rekk na sa xel fàttewoon na la lépp wa kulli ahlin ak njaboot gu nekk ma nekk alal ju nekk moom soxna soosu noonu nga xaman ko foofu noonu lépp ay jamono démb la woon kon bari yu mel ne boo fa demee fàttalikul démb nga jooy in xaadarat rusumun minha xalifa xabaali wa awqadat bishtiyaaqin fi lqalbi jidwata saali faqad suqitu raxiqan lil wasli azba almanaali mud sirtu axdu wa umsi fi xubbi xayri rijaali wala usiixu li azlin fihi walastu ubaali mu ne in xaadarat rusumun bu la gent yooyu bàyyee tabarakallah mooy rusum yi mooy atlaal yi rek xammikaay yooyu ci bërëb yooyu noonu nga xam boo fa demee fekk fa ndeysaan même bu dee kenn dëkk da nga fa fekk ay rusum ay mandarga ay fu ay kër nekkoon ay fu ay taataa daan nekk ndox dafa nekk ay fu ñu daan toog ay damiti ban wala fu ñu daan taal safara di togg wala di jaaru nangam
bu rusum yooyu bàyyee min ha ca kër yooyu noonu may wax ci ruboox yooyu ak ci duur yooyu noonu nga taqali ko nga dem ba tàggoog rusum yooyu nag mu bàyyi la nag xalifa xabaar yi nga taqoo ko tan mu yàqu maanaam yow nekkatoo fi nga mel ni ko amatul xel nga nekk ci xabaal waaw nga ne sa xel leeratul ndax jëfi cofeel tax na nekkatu sa xel yaa ngi mel ni ku yoroo xelum gone wala xelum leneen wa awqadat bi ishtiyaaqin fil qalbi gis wala saali bu ko defee tamit ñoom rusum yooyu noonu kër yooyu noonu këri fàttali jeexital yooyu noonu daal di taal ci sa xol nag ngaañ ji matt mu rëy matt kon bu tàkkee du gaaw a fay mattam kuy taal tabaarakallah gis wala saali ngaañ ñi koo xam ne day taal kuy lakk dara wala kuy jaar mu taal ko nag bi ishtiyaaq ànd ak cofeel tabaarakallah ak nammeel ishtiyaaq mooy ak nammeel nga xam ne nga toog di nammu démb waaw di nammu démb ak dunduk démb ak nitu démb ya bu ko defee rusum yi nag taalub nammeel taalub cofeel ak nammeel mu taal ko sa xol tàkk kon bu tàkkee du gaaw a fay nga ndam mat jidwa comme matt koo man dafay taal ab taalam wala muy jaaru moom la taal ci sa xol ah loolu yow sa xaal la yow sama waa ji sama àndoor bi yow Mouhamed Khalifa moom lay wax ki muy waxal mu ne ko loolu yow sa xaal la yow sa situation mu mel noonu nga dem ba nekkatoo fi ay xalaat démb ak soxna soosu noonu ak kër yooyu noonu loolu bu dee mooy sa situation yow man fakkat su xiitu raxe kam mën nañ maa nandal sàngara su piire su neex soosu noonu azbal ma naa ne bu neex ak amam sàngara soo xam ne boo ko naan rek xam ne naan nga sàngara gën koo seer gën ko piire te lii was li mu ñeel ak jokkoo nag maanaam ak jokkoo contact yow moom sa situation baaxul waaye man jokkoo bu doon sàngara la lu neex li ñu naan la man dama naan naa ci li gën a piire li gën a am solo fa gu mën a yem man boobu laa ci am mu surtout axdu dippi nag ma mujjee man axdu di xëy si tamay gont sama àdduna yëpp ma def ko fii bi xëy rijaal ci bëgg gën ci góor ñi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam depuis boobu noonu te loolu wax na ko ci gannaaw mooy loolu ba mu nekk ndaw la ndax loolu siiw na ci ay waxam ak li ñu bind ci moom ne ku teel a yëngatu ci wàllu bëgg yonent bi ak di ko wëy sallallahu alayhi wasallam tabarakallah ndax ba ngay bàyyam di wax burda sax di ko mokkaloo mu mokkal ko ci même jour bi ñëw taril ko bàyyam si ngoon gi loolu ci ak ndawam la woon lool ak yi mu daan nettali ci moom daan nàmp bu diggan woykat yi di jàng ay xasida waaye ñi yelwaan di tagg yonent bi sallam day bàyyi lam doon nàmp di xeralu woy ak di jaayu façon yooyu yëpp moo tax moom yàgg na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabarakallah gannaaw ko tamit def na ci lu ne waaw def na ci lu ne li ci bind ci ay taalif maanaam boo xoolee li fi bàyyi ci ay téere yëpp li fi bàyyi ci wàllu ndono ci wàllu bind arab maanaam ma nga ne 2/3 yi wala lu ëpp 2/3 yi ci yonent bi la jëm maanaam benn pàcc kese wala lu ko matul sax maanaam 1/3 wala lu matul 1/3 moo jëm ci yeneen façon waaye ay liggéeyam li ci ëpp ci yonent bi la jëm sallallahu alayhi wasallam tabarakallah si kër bind na ko ab leetar di ko wax fekk mu daal gis muy woy si daxante yàlla daan ay woy yu rafet mu rafet la ko lool waaye di ko xamal ne ko tamit na bàyyi xel di dagg yonent bi sax lu bëree bëri bind ci lu bëri ci woy ak ci wesar bokk na ci wesar yi gën a rafet ci li mu wax ci yonent bi mooy téere boobu mu tudd al adillatul muqni'a xam ne moom day saraa rek xasida waaye ci biir saraa bi lim ci feeñal ci maqaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo bëri lool te rafet tabarakallah mu ne ak li mu wax tamit am na benn lettre bu si kër bind di ko xiir ci salaatul fatiha waaw di xaw a moytu sax tur yi li ñu tuddee al asma tey jaamu yàlla ci salaatul fatiha tabarakallah xam ne ay dogam na ci ëpp moom mu ko xamal ko ci benn lettre bu ko tontu ne ko de loolu moom ngi sant yàlla mën na wax ne moom jaamu yàlla ci wàllu kurus yëpp ci julli ci yonent bi la ko jëmale ci salaatul fatiha sallallahu alayhi wasallam donc dipp nag ba sama baay génne àdduna mën naa ne ba léegi sama dikkar salaatul fatiha la waaw te loolu yëpp mandarga yi bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wasallam lool sax te am na kenn ci taalibe mi kooku bind leetar bind na ko sax kooku sax bind na ko leetar ay yoon
di sàkku ci moom benn mbóot ak benn kayfiya bu ñu tuddee dawrul anwaar waaye ndeysaan bu ko gis bu koy tontu rek ñu ngi koy bàyyiloo xel Saadu Faati rek xamal ne ko yooyu ñuy wax yëpp mbir mi nañ faggu Saadu Faati waaw te yenn saa yi nag sëriñ dañ lay da nga ànd ak moom mu di la waxal da lay jariñ ak moom lam xam ak moom ci lam nekk xanaa moom ci loolu nekk la ko nit ñi ñëwee lépp ci loolu ko amee waaye bu la ko waxee sama naam doo ko gëm nga jàpp ne rek ci am na leneen lu nëbb loo xam ne moom la toogee ci suuf di wax nit ñi Saadu Faati jàngale alxuraan fekk moom si biir am na leneen lu mu yor moo ko ci wax yu rafet wax yu yéeme sax tabarakallah ci ay lettres yoo xam ne mën na fukk yoo xam ne maa ngi ko gis yëpp ci kenn nit ki la jëm ci Maodo bi daanaka sensé wul wallaay waaw wa dikra saatil faatihi dahar aksiru fa fi haali naylil fati asran qurbati yaakaar naa loolu wax na ko sax moom ci nasihatul ixwaan kon moo tax mu ne dipp moom man nekkee man di xëy di gont ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla may ma nag ak contact gu mat sëkk xanaa bu doon contact maanaam jokkaloo ak àndoo ak déggoo ak loolu bu doon ak naan la ab ji bu ñu naan la man ba ci gën a pire gi ñu caa seer laa ci naan raxeq wala useexu li azlin fii man duma xerawlu sax ak yedd gu ñu may yedd ci sopp gu ma bëgg yonent sax bu ñu doon bu amee ak yedd gu ma ci yedd waa loolu tamit wax càq yi la rek boo xam ne dañ koy toppandoo di ko wax loolu rek la tabarakallah ndaxte cosaan lii moom mu ngi bàyyi ko ci bëgg jigéen bu ko defee nit ñi daal di si yedd rawatina odri yu yooyu maanaam borom odra nit ñi daal di ci yedd naan la yow xale bu jigéen bi nangam yow bu ko defee ñoom nag bu ñu daan tontu lool di wax naan man ay ana fi samamin yu mel noonu dégguma dama tëx dama luu waaw dégguma ku ma yedd sama soxna si ma bëgg faaliwuma la dégguma la tabarakallah yaa laa iman laamini fi xubbihim safahan kufal malaama falaw an softa lam tolumi comme ni ko Infaar di waxee bu xëyee inna muhibba an yazali fii somami ñoom ñuy wax yi dafa bëri di wax ne rek ku bëgg moom du dégg ko yedd mukk ci kam bëgg waaw wala nga koy indi naan ko ay keneen na nga fi ñaan na nga fi du la faale mu ne moom nag bëgg yu sax xam tamit comme melokaan ñi daan sopp di xasal ci jigéen di wax ne ñoom seen famille lu ñu leen mën a wax ak ñeneen ak ku yedd ak ku leen di conseil lañ ci yemale ñoom dégguñu dañoo tëx ci wàllu woowu ñene moom foofu la nekk azl du ko dégg muy masdar mi mu dégg yedd wala muy masdar moo xam ne dañ ci nam mu sifa maanaam li azli mu baalax maanaam li azlin dégguma sax kuy yedd duma ko xeral boo ko may nopp waaye li azlin yaani li di azlin wala li saahibi azlin dañ jàng naxaw ak laxaar bi ñoom lañ xam li may wax wala su bàyyi duma sax faale kooku noonu duma ko faale man sama cofeel gi ma nekk nii dama ci lap jeex ci tàkk kenn mënu maa yedd kenn mënu maa delloo ginnaaw wala nga demee wax leneen te nag man yusxili di na minu képp kon dafa soxlaal xelam moom waaw ku occupé xelam yitteel ko rek fii xusni ci taarab yonent bi sallallahu alayhi wasallam almuslaali bay tay jekkaay yonent yàlla xam sallallahu alayhi wasallam bay tay rafet kenn xamul ban taar boobu nu mel wallaay ku bàyyi xel ci taar yonent bi yastaqbih dana ñaawlu alxura jong muy rafet yooyu xamante ni boo xoolee seen bët yi di jommi taar bu yàlla def xam ne bokk na ci li ñuy gën a merale taaru jigéen mooy bët ya yaatu ga macha allah bët ya la cay weex ca tàll la ciy ñuul per bu ñuul kuk man bu xoolee nga yaakaar ne na ko àll yu rafet yooyu noonu mu ne nag yéen saasam moom fa la taara yem boo xoolee yéen saasam ba gis ko te moom gis na ko de moom fa la fi di wax gis na yonent bi de te gis ba gën a raar tam wax ci Aladdin dafa ko ne mooy saasam mooy bi daati turabiyya yéen si nit mën na ko gis maanaam ci image rek maanaam feeñoo la aw melokaan mën na nekk loolu nit mën na ko gisee ku ne saa yonent bi sax maanaam waaw maanaam xaqiqa moom mën na abi yow ci forme bu nekk comme ab téléphone rek mën na jël ab yaas bu nekk te loolu bokkul ak téléphone bu nekk ndax mën nga ko sumbi ci dugal ko ci lee nga gisee ko ni gisee yéen rek saa ba ñu koy gis ñoo xamante ne dañ ko gis rek ci image lañ koy gis maanaam mu feeñoo leen benn jëmm ci jëmm yi rek benn suura ci suwar yi waaye gis ko nag comme yéen saa bu fi nekkoon ci àdduna bi ba saxaaba gi doon gis xaqiqatan ca nam meroon ca doxin waa ca wax yu façon yoon la man la ñu tuddee azat turabiyya boobu mooy bi gën a raar te moom sax wax na ne yàlla may na ko tam koy wax ci wax bu làqu la ko waxee ndax ndeysaan nëbbu ay mbiram da ko tawriyee rek waaye tabaaraka na suraax yi leeral lañ ko wala yum nu am ma la wax ci ba mu defaree xasida boobu ci burda ndax imaam Busiri ba mu defee burda am na ko si yàlla may tabaaraka may gu rëy sax waaye maam tarif ba mu ñëwee tamit maarada burda bi tamit mooy tatmit boobu mu ci def jëlee na ci may gu rëy te mooy gis na ci ñun yàlla mos a sam
gis ko bi zaatihi at-turaab bi loolu la wax loolu saare ba wax leeral ko ci tabarakallah mu ànd ak ndeysaan soxna su tedd sa yaayam booba Ummu Ayman ànd ak tamit Saad yaakaar naa Saad ibn Abi Waqaas loolu la wax mu ne wal yumna amma wa zaatul Mustafa barazat wa saadu saada yaqzaadana fil xulumi wa ru'yatul Mustafa fawzun wa mughtanamun liman ra'aahu samad an kulli mughtanami moo tax nee na ku bàyyi xel taaru yonent bi sax nam taar yi waykat yi di melal si jigéen ñi dina ko faale sax naan dégg nga tabarakallah taar yastaqbil xuur day ñaawlu sax taarub jong muy rafet yi jong muy xam ne tarnu aslan dañuy xoolee carrément rek boo leen ko ñoom dafa mel ni sax du kii si ñoom waaye bindi la si ñoom dafa mel ni naturel la si ñoom maanaam bi ay nay xasaay si ñaari bëti kéwél maanaam xool gu ñu xoolee seen bët yi rafet dafa mel ni rek da naan sax bëti kéwél la maanaam kéwél moom arab da koy misaale ci rafetu bët yaa rafet kéwél bu la sànni bët yi wala mu rog la rek nga yéemu taar bi yàlla ci bëtam yi moom si moom rek la ko def tabarakallah mooy alxazal wala ñu ko tuddee azabya wala almahaatu wala allaatu bët yaa rafet mu dafa mën a rog te bu rogee rog bu dafay rafet ñu koy misaale jigéen nag jigéen bët yi rafet ñu koy niirloo kéwél wala koj biir wala nagu àll yooyu mu ne nag jigéen goo xamante ni bu xoolee da nga naan sax bëtam yi sax carrément sax du bëtu nit li kii bëtu kéwél la yor waaw tabarakallah maanaam dañuy jël bët yi gën a rafet si duñu mës a gis ñun misaale ko neen san yaa ngi xeeb ko wa kulli asnaba azbin muy xool tamit ak bëñ yu rafet tabarakallah bëñ yoo xamante ni gémmiñ nga bëñ yoo xamante ni mu ngi am chenab waaw bëñ yu ndoxum bëñu dafa am chenab maanaam wa kulli saxrin asnaba la bëgg wax dafa sam daaf wa kulli saxrin asnaba boo xoolee bëñ ya macha allah ndoxum bëñ ma di biriyee ci kaw bëñ ya muy melxati asnab boobu noonu azbin bu neex ndox mu neex xam ne tey bu nit mucc woon ndoxum soxna soos noonu bëñ ya ak ndox may daw ca kaw bëñ ya ndox mu neex waaw ndox gémmiñ ga ndox maa neex taflit gémmiñ ga bëñ yoo xamante ne yësri bi shawki sayal dafay sikk sax yësri wala yësri ndax arab dañuy wax ñaari benn la ñuy wax zara ak zara bi kaza wala azra bi kaza abahu sikkal na ko loolu amutul sax valeur yësri bi shawki sayal yi xam ne day sikkal day xeeb sax diggu sayal garab la goo xamante ni garabu dégg la diggam nag moom dafay weex tàll dégg yaa rafet sayal dégg yu rafet la ko yàlla may dégg yi nam rafetee nag xam dafa weex tàll jong ma joo xamante ni bëñ ji daa weex tàll ba mel ni sayal ba mel ni diggu sayal ndoxum bëñ may daw ci kaw bëñ ya di biriyee bët ya boo xoolee nee na taar boobu yëpp boo ko boolantee boo xoolee yént bi pare sallallahu alayhi wasallam loo gisati rek mu ñaaw ci yow waaw taar boo gisati rek comme li ngay wax naan ku wàcc ñaay loo warate mu ndaw mu ne wa kayfa la wa huwa amri aslun li kulli jamali min nuurihi kullu badrin yabdu wa shamsu zawali lawlaahu ma kaana kawnun id kaana ayna alkamali wa huwa almuqaddamu xaqan fi lxalqi duna jidaali wa in taaxara baasan fa faham li jamil xilaali mu ne wa kayfa la naka la du demee noonu loolu warulaa yéem sax yonent bi sax maam taar yem ci moom lépp taar nekk ci ronam suufi wàcc bu taaram taxawee lépp taar fay neen loolu boo xoolee sax da naan yéemul ndaxte waxu moom yonent bi sax sam aslun li kulli jamal moom mooy origine taar yépp mooy cosaanu taar lépp luy jekk ak lu rafet rek moom si moom la bàyyi ko moo si cosaan waxu amriti loolu maa ngi koy war ci sama dund gëñ naa ci sama dund ci waxin ci uslub arab ba tey gëñ naa ci saa dund gi ne lépp luy taar yonent sax moo ci cosaan loolu alxaqiqatu muhammadiya ndaxte ci moom la yàlla bindee lim bind yëpp moom mooy ki yàlla njëkk bind moo tax wax mu ne min nuuri ci leeral la bàyyi ko kullu badrin bépp weer yi rafet yi yëpp du wax day feeñ wa shamsu zawali ak jantu zawal jantu digg bëccëg ak li mu am ci taar ak li mu am ci leer lu weer wi rawatina bu weer bu demee ba mat nekk ci fukk fan ak juróom fukk fan ak ñeent juróom rafet nekk ci digg asamaan si leeraayu weer bi ak jekkaay gi yëpp ci leeru yonent sax la bàyyi ko tabarakallah am na xadis yu bëri yéen ci sukkandiku ñoom di ko wax xadisu jaabir yéen sax di ko wax ne ko lu yàlla lu njëkk bi ne mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana gis lu mel ni ki ci xadisu tawbatu aadama moom aadama ba muy tuub ba mu tuubee ci barki yonent sax tawassul ci bañ ko laajee foofu ba mu expliqué dana gis yu mel noonu yëpp
lawlaahu maa kaana kawn lawlaahu bur wóor yonent sax maa kaana kon du am kawn am du am nekk du nekk id ndax kaana nekk mu yonent sax ay nekk waa jéem mat ga moom la yàlla matal kàttanal ko moom yonent saxam mu ko dee mën a sottee ci moom lépp lu mu bëgg moom yàlla waaye subaxatu yàlla moom maanaam subaxatu jëlaalam yàlla kàttanalul kenn ko am kamaalu mën a jàkkaarloog moom moo tax yonent sax moo nekk alxijaabul azam comme ni ko waa Sufyaan ki waxee moom mooy kiraay gu mag gi moom moo dox ci diggante mboolem mbindeef yi tabarakallah ak yàlla suñu subhaanahu wa taala dara attanul jàkkaarloog yàlla ci màggaayam ak réyaayam ak kibriyaam waaye yàlla yonent sax la bi def ci moom ak kamaal kàttanal ko moo tax sax dañuy wax sax li nga doon sànq sax ci ahad ak waahid am na sax bu ñu dox ci diggante mooy al wahda maqaam bi yonent sax rek moo fa nekk dox ci diggante subhaanahu wa taala yàlla suñu borom ak mboolem jaami maanaam amul kenn ku rëy ba dara di yëg te jaarul ci yonent sax wala dara di wàcc te jaarul ci yonent sax waaw moom mooy aslu tabarakallah loolu ñu ngi koy wax ñoom ci xaqiqatu muhammadiya te loolu yàlla seet na bir na ci lool ci ay ci ku ko seetantal fafal muqaddamu xaqan nee na yim sax moom la yàlla jiital dëgg moom maanaam moo njëkk fi xalq ji bind du na jëlaat ci lu amul benn werante moom la njëkk bind ruuxam ga waaw bu ñu waxee bind xaqiqa lañ ci nam ndax xaqiqa rek mooy nit waaw xaqiqa nit ki ruux loolu lañ wax waaye koor bi nii koor moom beneen affaire la koor moom taxul mu nekk sax nit ki waaw koor mën na fee nekk mën na fee jiyee ko maanaam mu fekk nit ki excité ba tey wala fekk ñëwagul yooyu yëpp mën na nekk moo tax ku ñëwagul ku mu sax laata muy ñëw ñu koy tudd te fekk boobu ñëwagul ak mu dem ba romb tamit yooyu yëpp kon xaqiqa bi mu am solo tabarakallah te xaqiqam la yàlla njëkk bind ci mboolem xaqaayiq yi su lu amul werante wa inta axara baasan donte nag moom mujj ci ak yónni xam ne moom mujj ci yonent yi yonent yëpp jàll nañ jamono ay ati at moom mu door ñëw jamono waaye nag loolu yëpp nag li jamono xalaat pour mu boole jukk yëpp la rek foofa am déggal loolu yonent sax moom moo jiitu mboolem yonent yi te yàlla subhaanahu wa taala naka jekk noonu lay waxee moom ci alquran fi muy waxee rek ci façon bu mel noonu moom la njëkk tudd door a tudd ku muy tudd xam nga walladina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika nga xam ne kay kii moo jiitu ñëpp moo tax njëkk ko tudd yàlla ba muy melal ñi gëm ñi ragal yàlla ñooy ñan hudan lil muttaqiina alladina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun walladina yu'minuuna bimaa unzila ilayka ñoo xam ne dañoo gëm lu yàlla wàcce ci yow yonent bi yàlla yonent bi lay waxal te moom moo mujj mu njëkkee ko wa maa unzila min qablika ak li ñu wàccee ci ñi la jiitu woon moom Adama ba ci yonent yàlla Isa gis nga ko wax na ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa nuuhin nabiyyin min ba'di wa awxaynaa ilaa ibrahima wa ismail wa isaaqa wa yaquuba wal asbaat tabarakallah waaye wa nabiyyin min ba'di daanaka moom mooy shahid bi ñu wax ne inna awxaynaa ilayka man maa wax yu ci yow maa la déey kama awxaynaa ilaa nuuhin wa nabiyyin min ba'di comme ni ñu déeyee woon Noox ak ñi ñëw gannaawam ci mboolem ambiyaaw yi comme ni ñu leen déeyee woon gis nga mu njëkk yi tudd yoon sax mu xam moo mujj waaye moom moo jiitu moo tax doo tudd Noox mi xam ne moo njëkk ci façon boobu noonu daal di ci atif nag mboolem ñëw gannaaw Noox waaye am na sax fu mu gën a leere sax wa iz axadna mina nabiyyiina miisaaqahum wa minkum min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusaa wa Iisaa tabarakallah bañ jëlee misaaq waaw ci yonent yi ñu gëñ wala ñu fas kóllëre misaaq mi ngi ko min nooxin ak ci yow yonent bi mu njëkk ko tudd nag daal di commencé nag Noox Ibrahim Moussa Isa xam nga foofu moom naka jëkk noonu toftalantoo ci jamono ndax Noox moo jiitu si ñoom mu tudd Ibrahima moo ki topp Moussa moo ki topp Isa moo ki topp noonu la ko toftalee tamit Isa nag yonent bi moo ki topp laata mu mujj ñëw waaye ba muy tudd loolu di rancale yëf yi dafa dellu ci lay aslu yonent bi sax dama xam ne kenn mënu ko jiitu mu ko jëkk ko tudd moom kenn ba pare door a toftalante ñeneen ñi toftalante xam ndax dégg nañ li ma la ko xam déet tabarakallah yàlla moom mujj waaye moom moo njëkk wax na ko sax mu yónni sax daal ne ñun ñoo mujj waaye ñun ñoo njëkk tabarakallah nahnu aaxiruun wa nahnu awwaluun annaasu lanaa tabaa ñëpp suñu ginnaaw lañ topp ba bis penc di wax ne yahuud yi ñetti diin yi fi nekk mooy islaam ak
masiix yi ak diine chrétien ak diine yahud te yahud ñoo fi njëkk si ñett diine yooyu yàlla jox leen samedi muy seen bis bu mag boobu ñuy feetu chrétien yi topp ci yàlla jox leen dimanche te dimanche moo topp ci samedi l'islam ñëw yéen sax ñoo ak ketam kanaa kay ci logique bi da nga jàpp ne sax kon yàlla ko jox altine ñun tamit ñu topp ci kaw chrétien yi topp ci kaw yahud comme ni ñu toftalante ci ay ci jamono waaye déedéet yàlla daf ñu jiital ci kaw ñëpp ñun jox ñu àjjuma ñun ñu jiitu bu ko defee nag ñeneen ñaar ñu topp doo toftalante nañu toftal waaye dégg nga kon yéen sax mooy aslul kawn moom la yàlla njëkk bind ci lépp tabarakallah moo tax tamit lépp doon jëflante ak moom te boobu ñëwagul jamono lu ne doon jëflante ak moom jamono ji nekk rek yonent yi di ko tudd di wax ay mbiram seeni xeet te ñëwagul di sax di tawasul ci moom di xeetli ko ci moom bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe comme ni ñu ñëw ci alquran boo demee ci mufassir yéen ñu koy firee ci sourate Baqara foofu wa kaanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaa'ahum ma arafu kafaru bihi fa la'natullahi ala al-kafirin da nga fekk ay boobu ñuy wax ci istiftah gu ngi daan def daan tawasul ci yun sax ak di ko tudd te fekk boobu ñëwagul jamono sax tabarakallah waaye mboolem ñu ko jiitoon ci yoonu da nga naan sax seen nubuwoo gi moom la doon représenté rek kenn ku nekk tamit nubuwoo gu limité dal yàlla joxoon maanaam yaa ngi doon woote ci ab jamono ak ci ab millier waaye yàlla mosu yónni yónni boo xam da ko yónni si ñëpp loolu yónni bi rek moom mos a am loolu sallallahu alayhi wasallam yónni bu mos yàlla yónni rek daf laa yónni ci saw nit daa am fu ñu la yónni xaw mi lay wax waaw daa am fu ñu la yónni ci ab tamit si jamono sa jamono jàllee sa diine ji day daal di faar bu ko defee jamono ñëw yàlla yónni war keneen waaye kon yàlla ko yónni ci mboolem jamono yi keroog ba ko yàlla yónnee ba àddina tukki moom kenn moo fa yónnant tabarakallahu te si ñëpp ñu ko la ko yàlla yónni ñëpp ñu bokkal xeet ak ñu bokkal xeet ñëpp la ko yàlla yónni kooku mooy yónent bi sallallahu alayhi wasallam ah ñëpp xam ko tamit moo tax wax ne moom sax daan ne amul ci asamaan ak suuf lu fi nekk loo xam ne xamul ne man maay rasulullahi jinne yi saay-saay ak nit ñi saay-saay rek ñoo fi nekk dof doflu waaye asamaan ak suuf lépp lu fi dukkat rek xam ne man maay yónentu yàlla bi fekk boobu mu ko doon wax ci mbëtt ma li mu ngi ci bay xàq mu ko nettali tabarakallahu keroog ba waa ji indi mbëtt ma noonu ci kes bu ñi ñu xam buy tax wax la mbëtt mi daal di tudd yoon sax seet yi gaa yi di yéem yoon sax ne leen kay yàlla bindul loo xam ne maay yónent bi ñëpp xam nañ ko jëflaate naa kiiwal ci loolu noonu kiiwal ko waa ji jàppoon noonu ñëpp xam nañ loolu boobu ne ko bàyyi ko mu nàmpal doom ja ak garab ga ñëw ba ci kanam sujjóot sukk màggal yu sax ba saxaaba yi di wax naan ko yéen ñi ñoo si gën a yàlla bu nee ba ay garab yi la sujjóotal kana ñun nit ñi sax ñoo war a sujjóotal màggalee la ko sax ñun sax daal ne leen kay bu sujjóot mënoon nekk ñu defal ko nit kana ko noonu sax ma sant jigéen mu defal ko borom këram waaye yàlla rek la ñuy sujjóotal waaye lu ne xam na ma lu nekkoon maa yónentu yàlla bi nit ñi saay-saay ñi rek ak jinne yi saay-saay ñoo fi nekk di weddi ak di sikki sàkk ak di caaxaan waaye lu yàlla bi nag xam ne maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mooy nag moom la yàlla jëkk bind waaye nag mujj ñëw ci yónent ci ak yónni te mujj gi yëpp nag xam ne bu ñëwee kenn dootu ñëwate rek mu nekk tampon bi kaste yëf yi waaye te bu ñëwee tamit remplir mboolem jukki yi ndax tamit xam nga ne ku mujj yaay raw ko la njëkk loolu moom moo xelu moom loolu moom ku sàggan dong moo ko def waaye ku mujj ku nekk dëgg yàlla maanaam war a mën a raw ka la jiitu ndaxte ka la jiitu da nga jàngee ci moom ci ay fëtam bu yow mën ko ifti bu baax a baax yokkoo sa yëfi bopp nag yow tamit loolu la moo tax en nga gis jamono ji nekk rek nit ñi maanaam ci wàllu science yi ñi mujj ñëw ñu gën a yeewu ñu njëkkoon ndax yow mujj ñëw ka la jiitu lam baax le lépp xam nga ko da nga koy xam léegi fët yi mu def da nga koy xam tamit loolu la bu ko defee da ngay remplir yu bëree bëri bu ko defee nag yéen sax moo mujj ñëw nag fekk ñoo xam ne yàlla jaarale leen si jamono def si ñoom hidaaya comme ni ko ñu tuddee moom yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala ulaa'ika allaziina hadallaahu fa bihudaahum iqtadih wa tilka hujjatuna aataynaa Ibrahima goo xam ne fa la toftale yonent yu bëree bëri tabaarakallah yàlla def si ñoom hidaaya comme ni ko waxee waaye mboolem yonent yi xam na ñoom yàlla tànn ci biir mbindeef yi jox leen leen jox ci ay ngëneel dante yonent yi am na ñu gënantee yonent bi ndax ñëpp yemuñ yem sax amul waaye yonent bi moo gën bii moo gën bii ci biir kii moo gën ak kii moo gën nag dafa am ay masaaya maanaam yonent bee lu mu gën benn yonent dana am masiya bu mu amul man yonent yàlla Ibrahima lu mu gën Moussa
boo bàyyi xel Moussa rek danga gis ne Moussa am na ngëneel lu nekk ci moom donte Ibrahima moo gën Ibrahima amul lool nga dem ci Isa ak beneen yonent ba mu jël rek boo jëf demee noonu waaye nag yonent sax xam ñëw yàlla daal di koy tudd yonent yëpp ak lu mu def si ñoom daal ne ko nag yow nag yaa fi ñëw mujj ñëw nag laa gën a dallaa fa bi daa fa muqtadi bi maanaa rek ñoom ñëpp la tàqalikoo si ñëpp dajale ko yow kenn waaw xam nga léegi nag la tàqalikoo ci ay nit ka dajale kenn nit boo dajale kenn xam lu mu doon bu dee nag moom tamit mu door a jël nag yem jagoo nag yi nga xam ne moom moo ko jagoo moom ak la tàqalikoon ci ñeneen ña la nekkoon ci Isa te nekkul ci Moussa la nekkoon ci Moussa te nekkul ci Isa nekkul ci la nekkoon ci lépp daje ci yow kenn nga door a jël nag yow la nga xam ne yow yaa ko moom yow kenn tabarakallah ulaa'ika hadallahu fa bihudaahum muqtadi loolu maa ngi ko def indi na ko ci kenn bi tudd al adilla mu ko daal di ne kan ci borom xam-xam yi si loolu sukkandiku saxal nañu tax mu gën ci mboolem yonente yi